waxtaan ak yeen muy digënté Reug ak Gouge ñaari champion ñaari ndanan Reug bu daané Gouge fum koy yobbu Gouge bu daané Reug fum koy yobbu yeen lay laaj lolu noon waye dafa am luma bëgg wax Reug ndanan nga champion nga buré kat nga waye moytul kuy Gouge dal la moytul kuy Gouge dal la ndax kuy Gouge su la dalé rek mën na yaxa sa lamba waye Gouge ndanan nga champion nga sempi nga ku nekka ñu doon bëgg ful la ñepp ya leen freiné té ñu jaar sa yow waye luma lay xamal ndanan ngay buré bul nangu mukk ci bir buré bi ngeen ciongo Reug tié sa ngemba di buré té yow téewulo dédé sa yu leen songoyé mu tié sa ngemba tiél ngembam bul nangu mukk ndax Reug mom ci bopamit mburi ngemba la parce que day tié di buré Gouge day tié di buré combat bobu nonu kenn duma ko netalil té yénit xamna né kenn du len ko netalil mburi ñu ci forme bu baax ma sha Allah ndax Reug dégg na ko mu né Gouge ma won mo del ci war té Gouge ma won su del ci damay sawar pour buré ak mom kon lolu ah lu am solo la waye Gouge é am ndam ci ko Reug wuy budut fey la lutax ndax Reug ñaata combat la am ken freiné wuko Gouge suko freiné lolou wuy budut fey la comme daf may fatali balla gay ak yekini xam nga lolou du fey waaw way nak Reug bu dané Gouge momitam wuy budut jeex la ci mom lutax ndaxte Gouge mbollem ku jaar ci mom don out yone Gouge mo la freiné kon su Reug mboté ah ken duko bañat dé Gouge bu feulé ken duko bañat dé kon préparer len dimanche diw la faral né diw moy daan mo fi né waye man dama nan ñaari champion ñaari ndanan ñaari buré kat ndam bi mu na dem fu nek mu na dem ci Reug mu na dem ci Gouge ndax ñaari ndanan la Gouge mom foko fogué wut fofu lay fulé Reug so ñëw nak ci mbiri buré bi et Reug mom lum buré Gouge buré wuko ndax Gouge tok na suma joomu ñaari ak ñetti ak buré wut té Reug mu ngi ñu ci MMA bi mu ngi don buré ci mbapati té mu ngi don def ci MMA bi tam taxi kon du yomba de buré deug xex du ci ñaka xex mom dina ci am waaw xex mom du ci ñaka waaw waye dama len di fateli rek Reug moytul kuy Gouge dal même su fekke ne door yu muy door jaarul yoon sax waye num koy dooré force la dafa am doole su la la day yakha sa buré gisuma la nak ngay xex mang lay setan mang lay top way gisuma la ngay xex fa so ngi xex yu tax mané sak sa ja mun nga e geten Gouge ci mbiri xex waaw gisuma ko dal waye combat la lu nek mun na sé am lo ci fogouté mun na sé feñ kon nak moy boré la ken xamul fu muy fétou ma ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen santa bu baaxa baax man la seen xarit neka suet neka entraîneur bu mag fi ni di yëngu ci walu boxing bi ñu ragnel ma fi lool ma leen di gërëm di leen santa bu baaxa baax di nuyu suma serigne suma yaay mam jaara bu so geey ma sa gambia moy suma yaay moy suma serigne di leen nuyu di leen bëggé sopay bam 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 ñoo sante yalla